ku yàgg ci teen bi baag fekk la fi. mu mel ne képp koo xam ne yaa ngi ci mbir di ci yëngutu rek war nga bàyyi xel baat bi ñu wax, ndax am na ci ñoo xam ne dañu nekk ci barab di ko gas ba muy bëgg a bënn ñaalu ko fay suul wan ko ginnaaw dem. boo ko dëkkee kañ ngay amub teen te itam di bañ a def wax juñ la wax ju ne nga di ko dégg, ndax nit ñi lépp loo ne càpp ñu nekk ca di wax dara leen ci nekkulut. bu fekkee loo dugg ñu wax ba nga bàyyi ko da nga yàgg a gas te doo am ab teen. kon nit ki war naa bàyyi xel ci ne àdduna bii ñu nekk dara yombu fi. da ngay nekk ci mbir rek ba ñëpp xame la ca nga door ca amee la nga bëgg, waaye doo xëy xëy rek daal di sotti, doo xëy xëy rek am la nga bëgg. dara yombut. koo fi gis ku nekk rek ba di ko ñee am na fu mu jaar ba nga xam ne su la ko waxoon danga ko yërëm. leen saa yi nga gis nit yor loo xam ne wala mu am loo xam ne ci teraanga li ngay bëgg mooy am lu mel noonu, waaye bu la waxee fam du jaar ba am lu mel nii doo fa bëgg a jaar ndax lu mel noonu xëy na mënoo koo muñ wala attanoo ko. kon nit ku nekk ci àdduna bi di dund war nga xam ne dara yombul. ñi fi am lu leen ñëpp di xoole xëy ñu xëy rek am ko, kenn tëddu rek am li nga bëgg. waaw te nit ñi war na ñoo xam ne bu sàqami yombe it nag tibb seex jafe. kon na nit ñi bàyyi xel ci ne dara yombul. da ngay gis ki nekk ci ab barabam di liggéey nit ñi di ko xeeñtu loo fay amee loo fay jëlee mbir yooyu ñu lay laaj nag ci ngay dem ba yow li nga gis mooy lan nga war a am, fekk mbir yi demeewul noonu. fépp foo man di nekk rek moo xam ci réew mi la moo xam nga génn réew mi na nga xam ne yàlla li muy maye du jeex mukk, te ku yàkkamte rek yàqal sa bopp. kon nit ñi bu ñu yàkkamte loolu nag day dal mag day dal gone. waaw day dal mag di dal gone. kenn ku ci nekk fa nga nekk rek yow yaa xam la nga fa bëgg. boo xamee li nga bëgg nag la nit ñi wax ca mbedd yi ak la nit ñi wax nga xamante ni du ñëpp na, waaye ñu ci bari bañ gëjee wax lu ñu xam yàgg na. loolu da nga koy bàyyi xel ci ne yow yaa bëgg, yow mi bëgg nag yaa xam li nga bëgg. kon ki lay bëgg le bu ñëwee dafa war topp ci sa ginnaaw, waaye warul laa jiitu, ndax bu la jiitoo dana la faqasal ndax xamul li nga bëgg. kon ki nga xam ne dafa jóg di wuti dara na bàyyi xel kàddu gi nga xamante ni ne moom la Baye Sadda wax, di wax ne ku yàgg ci teen bi baag fekk la fi. am na ci ñoo xam ne seen kër yañ nekkoon doon sëy lu nekk daj nañ ko fa, lu nekk itam dund nañ ko fa, loo xam ne buñ la ko waxoon sax yow doo ko gëm. waaye tey jii ku leen fa fekk da nga leen di ñee, soo sañoon da ngay mel ne ñoom. waaye buñ la waxee fa ñu jaar ba lii fekk si leen fa yow sab xool dëgg-dëgg mën naa am buñ la ko tegoon itam doo ko mën a yanu, doo ko mën a muñ. bari na ci borom kër yoo xam ne bu ñu la waxee tey fañ jaar, tey gis nga fi borom kër yoo xam ne bu tëbës gi jotee tey dañuy jënd ay xari juróom-ñaar fukki junni, dañuy jënd xar 500 000 ba 600 000. waaye buñ la waxee seen ndoorte mën nañ la wax sax ne am na ay jamono yoo xam ne aw bëy sax duñ ko rey. loolu lépp ñu jaar ca di muñ. moo tax yenn saa yi nit def loo xam ne ci alal nga jàpp ne kii day yàq wala kii fekk yoote yow da ngaa xamul lu xew rek da koy sant yàlla, ndax am na ay jamono yoo xam ne day bëggoon na ko lool mu tëgg ko jafe ko lool. toll na ko nit ñu bari bàyyi xel. da ngay gis koo xam ne tey jii ak njabootam ñoo ko yor lu ci nekk ñu di ko defal nga jàpp ne kii daa bëgg àddina, fekk bëgg àddinaam gii nga gis waaye coono bi mu daj njëkk njabootam gi di ko teral yow yëgoo ko. am na ci ñoo xam ne dem nañ marché ba tàyyi te yoruñu lu leen doy ci seen kër, waaye luñ am loolu la ñu duggee ca géew ba duñ ca boole ay wax di muñ. ñañ daan àndal ñu mën a muñ comme ñoom tey jii ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi sa kër ak sa teraanga. ña nga xam ne nanguñu woon a muñ tey jii ña nga noonee seenu ndaw noose nañ ko mu des seenu mag. képp koo xam ne dangaa njëkkee sa suukar mujjee sa kaani kooka moom xam ne ne torosu na, waaye képp koo xam ne nag dangaa njëkkee sa kaani mujjee sa lem bu boobaa kon da ngay dund goo xam ne da ngay sant bu baax. kon loolu li ma ko mën a tekkee daal mooy ki nga xam ne dafa jël ab coonaam njëkke ko yàlla mën na koo defal tawféex li des ci ak dundam mu doon am nooflaay. waaye ki nga xam ne dafa ñëw xool yoon wi nga xam ne ndorte la nooflaay la mujjantal gi di aw naqar mu tànn yoon woowee te àdduna loo fi gis dafa gaaw a jeex. bu ko defee nga jël sa bànneex teel koo jël mu jeex tàkk nga dese saw naqar doo ko wéete doo ko bokk ak kenn. kon na nit ñi bàyyi xel ci ne ab coono saxul, ab coono itam lu mu yàgg-yàgg bu weesoo nga fàtte ko. lu waay di dund te ay jafe-jafe bu weesoo nga fàtte ko. te làng nag koo tollal li mbagg, ndax koo tollal li mbagg itam boo bëgg làng ak moom mbir mi du neex. yow kii nga xam ne moom nga bëgg a def morom xëy na wërsëg yi tollawuñ, xëy na itam départandoowu leen. mën naa am sax yow lépp loo gis nit am ko tey jii ba nga di ko ñee ëllëg dina ñëw nga romb loolee mu am. waaye sag yàkkamti mën naa tax nga jaay sa diine mbaa nga jaay sa ngor, te ñaari dara àdduna jëru ko. ku jaay sa diine torox nga, ku jaay sa ngor itam kasaalika. kon ñaari yàlla nañ ci yàlla musal, jaay diine ak jaay ngor dara àdduna jëru ko. waaw kon na ko nit ñi bàyyi xel bu baax xam ne njëkk a fecc taxuta mu jëb géew wolof yàgg nañ koo wax. waaw lu mel noonu nag ñëpp la engagé ñoo ko war a bàyyi xel
di ci jàngale di ci jàng itam ndax àdduna lépp lu ci xew da nga ci war a jànge di ci jàngale lépp loo gis mu dal nit rek war nga xam ne lii dal nit ki jomb la mën na laa dal wala daloon na la kon loolu na ko nit ñi bàyyi xel li feeg yaa ngi dund moom dara jombagu la kon na ko nit ñi bàyyi xel te lépp lu waay nekk itam nga di ca góorgóorlu xam ne ndimbalal yàlla fu nekk lay bàyyi ko te su yegg see nga xam ne bu baax jot nga ci ndimbalal yàlla koo fi gis ba di ko ñee li ma waxoon rek wam na jaar-jaar yoo xam ne bu la ko waxoon da nga koy yërëm ndax bari na fi ñoo xamante ni ne ba léegi ña nga ci jaar-jaar yoo xam ne ku leen yomb yërëm leen waaye bu boobaa nekk leen ci rek yàgg-yàgg lépp ay mas a baax am na ci ñoo xam ne coono yi ñu amoon ak jafe-jafe yépp yàlla saafaral leen ko ba seenu njaboot màggee ñi yàlla saafaral leen ko ci bunt boo xam ne day xëy rek bett la kenn ku ci nekk la nga am ci wërsëg kenn mun la cee teree jot kenn ku nekk la nga war a xewloo kenn mun la koo tee xewloo doomu aadama bi yàkkamti rek mooy problème am léppam da koo yàkkamti dafa jàpp ne yëpp day xëy rek sotti fekk mbir mu demee wut noonu yàlla képp ku mbind ku nekk rek moo la yoro boppam moo la topp li war ci yow dana ko def kon bu kenn jaay sa ngor bu kenn jaay sa diine te itam lu bari ci nit ñi war nañoo bàyyi képp kuñ gis nga jóg di dem rek ñu tàmm di la laaj loo fay jariñoo loo fay am ak li nga yor fu muy dugg yooyu ne ci nit ñi di def attention baax te ci teey te itam yow mi nga xam ne yow la nit ñi di wax jëmee ci yow nga am sa xel am sa fulla ndax dëkk bi képp ku fiy dox wala réew mi ku fiy dox te amoo xel amoo fulla fa nga jëm du sori da nga dégg da nga gis bu boobaa nag yaay boole sa fullay bopp boole itam nag sa xelum bopp ndax boo amee fulla te amoom xel it nag doo ci génn boo amee xelum kese te amoo fulla it doo ci génn ñaar yëpp da nga koy boole yàgg-yàgg boo nekkee ci teen bi baag daan la fi fekk bu ko defee la nga bëgg nga mën ko am di sant nag mboolem ñi nga xam ne ñoo fi jaar ñëpp di joxe kàddu gi ndax gën na leen a dégg ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen xam ne seen jotaay bii di waxi wolof ñu ngi leen ci ñaanal bu baax a baax kon tey ji mu nekkoon ajjuma ji mujj ci weeru koor gi di ñaan yàlla lépp loo xamante ni woor nañu fi mu nangul ñu ko te itam lépp loo xamante ni rek ñaan nañ ko fi it mu nangul ñu ko te it nag am na ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo fi nekk ndoo woon daaw te ren ji bi ñëwee fekku leen fi am na ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo tàmmalee ndoo weer wi te jeexaluñu ko ku ci mel ne sëriñ Mangone Thiam mi nga xamante ni ne kuy déglu rajo bi xam nga ko di ko bàyyi xel moom sëriñ Mangone Thiam moomu te ci biir weeru koor bi ci la làqu mu leer ñu naññi ne kii dañoo jiitu ji rek waaye duñu fi bàyyi ñi ñëpp ay dem kenn ku ne li ngay ñaan mooy yeex a dem te bu ñuy dem itam yóbbaale fa loo xam ne bu ñu eggee sunum xel dal ndax sunu borom dafa bind ak ñàkk maanaam dañoo njëkk a ñàkk am ba noppi door a am te nit ñu amee itam noonu lañ fi jóge waatee kon ñi nga xam ne ñoom am nañ ba noppi jëkkoon a ñàkk am dellu am bi ñu amee ba noppi itam jóge nañ fi kon ñooñu moom jeexal nañ wàcc nañ ñun ñoo ci des kon nañ jéem a gën a góorgóorlu te kuy ànd ak sa mbokkum jullit ba mu nelaw li nga ci war a jànge dafa bari doon na rek da ngay toog naan diw la nelaw na kenn koy naan ci moom laa ko déggee jëru ko li ci am solo mooy nga jànge ci xam ne kii li ko fi indi moo la fi indi te li ko yóbbu moo lay yóbbu li lañ ci jànge da ngay fexe xam lam nekkoon lu ca jëriñe nga fas yéene nekk ci loolu te xam ne moom day ba ak dundam jeexee rek la fi jóge yow mi fi des itam sa dunda jeexagu dong waaye du jàmbaar du mën a fente du mën a moytu moo la fi bàyyi la ko jël nam ko jëlee yow mi saa yu sa waxtu jotee noonu ngay demee xamoo ci ban bis ngay dem xamoo ci ban weer ngay dem xamoo ci lu mu lay fekk kon ki njëkk a dem dalaa war a yee lim la war a yee doon na rek buñ nee diw nelaw na nga njëkkantu ko wax naan diw nelaw ñooy dégg nañ mu wax ko yooyu lépp baax na waaye amu ci solo moom loola doywu ko dara foofu noonu lim doy dara mooy ñaan gi nga xam ne moom lu ko nit ñi di ñaanal mu di ko fekk foofee loolu dong moo ko fay jëriñ waaye xumbaay bi ak mbumbaay bi ak yëpp lu ci mën di am ñun ñi la concerné moom concerné wu ko bari waa nit ñoo xam ne dañu fiy jógee ñu di leen denc waaja leen ci biir bàmmeel gis nga bu ñu mën a yor aw yat dikk tas jotaay ba ñu leen di dajale dañ koy dikk tas jotaay boobee ndax ña fa nekk ñëpp yu daje kenn ku ci nekk xaaj ñi ci ëpp sa bopp ngay wane ak sa sañ-sañ ak sa doole ak yaay kan ak ñi nga gëjoon a gis ak nemmeeku ba ndax ñëw ne fekk accident mi ngi ci biir ak jàll na te ñooñee fa ñu nekk am na leneen luñ soxla lu dul la xew ci biir kër ga ndax la xew ci biir kër ga waa kër ga la intéressé ñoom fa ñu nekk la leen fay fekk mooy seede yu baax yi ak ñaan gu baax gañ leen fay ñaanal alxuraanu karim dañ leen di jàngal julli ci yonte bi gañ leen di jàngal ak salaatu fatix yooyu ñu leen di jàngal yooyu moo leen fay fekk waaye du leneen li nga xam ne ñun moom la ñu def fii kon bu amee ñu dégg ci ñun kenn ku ñu dafa wàcc liggéey li ñu njëkk a war a def mooy jiital sunum xel bu ñu jiitalee sunum xel ba noppi lépp ñu teg ko ci diine ñaanal ko bàyyi xel ci ne kat moom dem na te ñun ñii kan moo ciy topp fi mu toll nii tey boo doon joxoñ baaraam naan ana kan moo ci war a topp kenn du ci bëgg a topp te ñun ñëpp leer nañu ne kenn du fi des kon lu mel noonu nag bu amee moom yee nañu mooy moom daal nekk na ci li mu war a nekk liggéey ak jaamu yàlla lañ ko xamee moom sëñ Mangone ak ñu mel ne moom liggéey ak jaamu yàlla lañ leen xamee ba nit ñi fi jógee kon ñun ñi ci desit nag nañ gën a góorgóorlu fi ñu tegoon suñu tànk ki nekkoon ci liggéey ak jaamu yàlla na ci gën a teg tànkam rek te xam ne leneen loo nekk moo xam lu baax la moo xam safaan lu baax la bu dem jotee moom malaaka moom xamewul ki joob ak ki joobul xamewul ki yor ak ki ñàkk xamewul ki wér ak ki wéradi ñaar nit ñoom ngeen gis ñu tàggu seen kër dem dellu si waati wuñ ñii seen oto lañ yor ñoo ko génneel seen bopp ñoo taalal seen bopp ñoo dawalal seen bopp te ba ñu ñëw ci kees lañ leen teg indi leen seen oto ñu lonko ko indi ko
ñaat nit ñu jóge seen kër yor seen moto dem di dawi dépasse te ba ñu ñëw seeni moto jël nañ ko tey teg ko ci oto indi ko ñoom teg nañ ko ci kees jàllale ko. am na ci ñoo xam ne que rek ba ñu génn seen buntu kër sax seen buntu néeg dañ koo delloo rek caabi bu ñu ko naan du ma sori te ba ñu ñëw jaaratuñ seen néeg mukk dañu def kees jaar leen ci jàkka ja mbaa ñu def kees jaar la ko ca morgue ba directement mu leeral nañ ni yëpp yaa ngi ci teg sa bët yow kañ ngay yeewu saa yu nekk nga di ko dégg diw de dafa def soog diw dafa def nangam ñu ne bi muy génn këram day daanaka dafa lal bi rek daal di génn delloo buntu bi ne ma dem te ñëw ndekete ma dem te ñëwam googee tey lay mujjee dugg ca këram nga lu mu fa jubbanti wutoon ëllëg la koy jubbanti bis penc waaye fi mu toll ni moom weesu na te moom xamu ci dara ma ngay wane ginnaaw na may dem te ñëw du ma sori ndekete demam te ñëw googee du jaaraat ci biir kër gi ab néew lay doon. ñaat ngeen gis mu feebar ne day dem hôpital seet boppam ba muy génn ti tàggoog njabootam te ndekete bu demee moom du del siwaat bis bii muy tàggoog njabootam su ko leeroon nañ ne bu demee du del siwaat dana toog dénkaan li mu bëgg a dénkaane dana toog régler li mu bëgg a régler dana toog wax li mu bëgg a wax waaye léeru ko ndax dee day bette da ngay tàggu sax njaboot na ma dem xooli sama yaram boo demee buy ñëw ak kees ngay doon dañ lay jaarale ca mbedd ma duñu dugal ci kër gi te yu yëpp nit ñi ngi ci teg seen bët dëj boo dem bu nekk rek li nga ci war a jànge mooy kii nu mu faatoo kii lu ko daloon ndax li ko daloon du moom a dal ndax li ko yóbbu mbaa du moom a yóbbu yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne nit ñi bari duñ ko bàyyi xel dañoo jàpp ne bu nit faatoo daal li ñuy wax buñ demee ci kër naan ñi doon togg daal tey ceeb ba ñorut ñaan ceeb ba dañ koo xorom ñaan xorom sa daa wex ñaan daa wow ñi naan ceeb ba dafa guddee ñaan ceeb ba dafa teel ñaan daa xëm te yooyu ñun lay concerné mais concerné wut ki nelaw ki nelaw liñ ci mën a def mooy ñaanal ko ñun lañ ci mën a def mooy jànge ca kon it nañ bàyyi xel ci yooyu bu baax a baax a baax suñ jànkati alxuraan yi ak suñ jànkati xasida yi ak suñ imaam yi ñuy xeeb daanaka li ëpp ci ki fi faatu ñoom ñoo koy def ñoom kon nañ leen bàyyi xel bu baax am na ci koo xam ne tey day dem ci ku faatu dem fa ba ñëw yendu fa am fa ñetti fan lekk ba la fa newoon lépp jeex ba njëlëb der ba ba dara desatu ca nag waagee fa desoon mu dem ñibbi te amul benn ñaan goo xam ne ñaan na ko faatu te moo ne yaa ngi xeeb imaam ba fa jaar de dikk fa ñu fat ko ci néeg ba mu toog diir ba mu fa toog rek jàng na fa benn ixlaas wala fukki ixlaas yoo xam ne ñaan na ko ki faatu mu jariñ ko loolu nañ ko bàyyi xel bu baax xam ne ki nelaw ñaan gi moo koy jariñ laxasaay bi takk ndigg li nekk ci waaño wàcce matt ma tàngal café gi séddale ko yooyu yëpp baax na waaye la ko ca jariñ nag daa bëriwut kon nañ fay xam li ko jariñ moom mi fi jógee moo gën a ëpp solo kon bu ko defee ñun ñu nekk ci loolu buñ fi jógee ñun itam lañ ñu defal ñoo xam lu mu doon ak lu mu ñuy jariñ loolu dara ëpp ko solo ndax àdduna baa ngi dem saa yu nit ñi xëy di gën di manqué saa yu nit ñi xëy di gën di manqué te fi mu toll nii kër goo romb tey ji rek am na ko fa jógee maanaam ku dund ba jamono ji te xamoo ko faatu amoo mbokk mu faatu amul léegi nag li nga war a xam mooy ñooñee faatu ndax ñoom da nga sorente am nit koo xam ne ma nga dem ci dëj yàgg-yàgg doomu aadamaa ci topp te mën naa doon moom mii moom moo ñu topp te ki génn àdduna waaye du ko xam kon yàlla nañu yàlla defal tawfiix defal ñu itam làmmiñ wu rafet ak jëf ju rafet lépp loo xamante ni ña nga ci rek yàlla nañ ci làq ngërëmal yàlla di sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla nag mooy borom jàmm tem ko te comme defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal dégg ak topp defal ñu jàmm ngeen di ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu